aca arbitre sifflé waat na beneen combat diggante le Lion ak Kor Fatou bu Ndiaga Niaw Thiat Sanu ko bentu taf taf jogul Kor Fatou Ndiaga Niaw le Lion Kor Fatou le Lion wër na ko ndombo le Lion Kor Fatou Ndiaga Niaw le Lion waaw mu ngi koy bëy Kor Fatou Ndiaga Niaw le Lion baana no Kor Fatou Ndiaga Niaw le Lion waaw combat boobu jeex na Kor Fatou Ndiaga Niaw daan na le Lion ko di Kor Fatou jam cajay waaw combat boobu nekk jeex de ndeysaan Thiat Sanu waaw Thiat Sanu day génne taf taf day jëlaat avertissement waaw arbitre d'accord ñu de arbitre d'accord ñu de arbitre da nga war a joxe avertissement waaw dafa war a joxe avertissement mu jeex waaw amul may waat sens Thiat Sanu génne na ko General TV, don't give me that.